tàmbalee di ñaanu mbir mi ñu ngi jaale Seydina Maam Alassane ñu ngi yar si diine wala sama borom ba yokk leeram mu jëkki nga leeram ñu tas na si waxtu boole ko kooku mbooleem ku mu fa fekk mbooleem ku ko fekk di ko jaare si buntu di ko jaare sunu wéjur sunu buntu si Seydina Limaamu alayhi salaam muy Seydi Abdoulahi mu Seydina Maam Alassane le conservateur de la Sainte Cour ñu ngi jéggalu si kàddu yi sama bàyyi def ma boole sama tonton Pathé mi jéem ba lot mënal ma ko dara ñu ngi ñaanal di ko ñaanal moom di ñaanal wéyjur wi Seydi Abdoulaye ñu bokk fi yàgg lool tànk bi yàlla sama borom bu boole leen ko mbooleem ku leen ko yéene ak mbooleem ku ñu ko yéene kàddu gi nag tey mënta gudd ndax coono yi bëri na te dañu am lu tax bi su suñu biir ñun collectivité Lébu bi am jàmbaar di fax ko ci ñun moo waral sax jotaay bi yéex a tàmbali waaye kàddu gi dafay delluwaat ci daayira bi nu yàlla booleem sang bu baax yi yëkkati teranga bi toll nii dina si dawloo ngir bëggal nu ëpp yiw may wax ne nit ku nekk war ngaa mën a jëmmal xàmmee ràññee ak dëgg ak itam nekk si ak dëgg lu mu mën a saxal maanaam lu mu mën a wéral wala lu mu mën a dëggal ak itam ak neen ak nekk ci ak neen lu mu mën a neen wala lu mu mën a yàq ñaar yooyu nekk bokk ndax itam dama xam-xam bu wér boole gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi fi chaque année di ànd ak ñun ci bés bii ñu bokk ak ñoom di yëkkatindoo ak di tegandoo am ci pasteef bu wér bu raw njot te dëggu ci mbir moom lool ba tax am ci ñeneen itam yu ñëw wàll si ngir jàppale ni si bis boobu loolee nag li ko waral du leen lu dul suñu ànd suñu nekk benn suñu juboo ak suñu booloo ndax itam baax da bismillahi rahmaani rahim suñu borom mooy wax sa alquran wallazi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquun sadaqallaahu al-aziim mu ne ñaar ñi day laa wàccee si àddina wallazi jaa bi sidqi ñi nga xamante ne ñoom laa yebal di indi dëgg gi moo tax ma di sama kàddu si waxu dëgg wallazi jaa bi sidqi waaye wa saddaq ak ñi nga xamante ne ñoo dëggal dëgg ko mu mel ni Seydina Limaamu Mahdi Muntazar alayhi salaam borom woote bu rëy bi nga xamante ne yàlla teral naka teranga joo xam ne ba mu ko ootee ba tey dàqul dañoo taxul moom ak njabootam ak ñi nga xamante ne ñoom la woo ñu uyu ko ci woote bi yàlla bii ko yàlla yem ma ne kon ñooñu nekk si ak dëgg ak ñi nga xamante ne ñoo ñëw dëggal dëgg boobu ulaa'ika humul muttaquun ñooñu dañooy woy dëgg ragal yàlla Alassane ñu am ci sunu biir ay jàmbaar yu ràññeeku ma si tudda kenn ndax li rafet ci bis bi yëpp xajul si guddi gi muy Abdou Lahad Ndakaan Lahad jàpp naa waa Cambérène du ñu ma dal muy jàmbaari fàqate gu sunu biir appel bu jibsee dana teg la ay guddi yoo xamante ne day dawal otoom ak i bëccëg di nu indil matériel bi di ko yóbboo ko andi ak équipe bi leen yàlla booleel yëpp liñ doon ñu ngi feddali suñu ànd ak ñoom dina seedeel sang bi ne ñu ngi nu booleel day des suñu ginnaaw ba nu làqee sa ngërëm amin sax waaw ba nu làqee sa ndigal ci atum 2018 wala 2019 nga yebal nu ñu lay xaar ca kër ga ci gan yi nga xamante ne dinañ wuute sa jotaay
nga ne ma xale yi de mati nañ seen taxawaay boobu ba tey daanaka wàññi gëstootuñ ci dara te lépp a ngi jag lépp a ngi dox yàlla na sax ñuy ñaanal nag ñenn na si suñuy biir di ay way dawlu ñu nekkoon ak ñoom ci bis bii di yëkkatindoo ak di tegandoo ñu ciy lim jëkk ay sàmba nga xamante ne daaw fii la nekkoon ak ñun di soxla suñu biir di jàmbaar ñu ñaan yàlla yeesal yërmandeem ak ngërëm di ci jiital ki yàlla jiital ci njaboot gi muy suñu maam Baye Issa Ndiaye nga xamante ne ñun buñ ko gërëmul buñ ko ñaanalul sax am na ngërëm ndax dawaloon na mag ñi ba tey di ci lim doom ñu tëddee ba Baye maam Libaas Ndiaye Pape Ndiaye yàlla sa borom yokk seen leer sunu maam am Ngoone Ndiaye yàlla sa borom yokk leeram Mama Fall Samb yàlla sa borom yokk leeram Bajjen mi féete ci ëttum ñangeen yàlla sa borom yokk leeram Pape Doudou Diagne yàlla sa borom ba lekk leeram ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di rendre hommage ci bis bi di ko yëkkati di ko jagleel jàmbaar di nekkoon su suñu biir ñu koy jooy ba tey ñu koy duñ muy soxna Mami Ndiaye nekkoon premier trésorier bu daayira bi daw si tool bi ba daanu yàlla na feeroog yërmande ngërëmam daayira bi jàpp naa bu ñu ma jigee wala bu ñu noppee am na cadeau bu ñu yéene woon jébbal ak sanga bi mu joxoon na ko suñu wéyjur professeur suñu pap incha allah maam ji décoration incha allah kon jot nañ ndigal ci suñu bàyyi tonton Paate fii leen bëggoon wàccee suñu kaddu daayira bi ñaanoon ñu loolu saa yi suñu jekkee rek ñu dabe mbir moom kaddu gi lu si jub su suñu borom la bu dañee du woon suñu yéene asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ana gaayu leen di ran la buur yàlla tegati wax leen Seydi ran la buur yàlla teg ci seesu baay naa da wooma toloru yi jox ko Seydi Baay Laay Limaamu mooy Rasuulu waaye la ko takaw ana soppay Seydi ran Baay Laan baax ma di gawoon ca Baay Laay woyof ma di gawoon ca Baay Laay woyof gawoon wax leen Seydi Laan nda jaabo le woolu Seydi Baay Laay ana soppay Seydi Laan mooy Rasuulu yéen jaayu leen waaju dégg Baay Laay weñ te déglu bay ko Seydi Laan ku lay woo banaa la Seydi Baay Laay moom Limaamu mooy Rasuulu waaye la ko tëkkal yéen jaayu leen Seydi Laan ku lay woo danaan Aboo sa baay Seydi Laan ku lay woo danaan yéen jaayu leen Seydi Laan ku lay woo danaan la sëy wax leen juumuloo sa tey maam jayaa di Seydi Baay Laay Limaamu mooy Rasuulu rahim a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu ala seydina muhammadin wa sallim allahumma aftax alayya futuuxal aarifiina bi xikmatika wansur alayya rahmataka wa zakkirni ma nasaytu ya za jalaali wal ikraam ginnaaw bi ma ibbeekoo si turu yàlla subhaanahu wa taala maa ngi wax bismillahi rahmaani rahim di muslu si seytaane di ñaan yàlla bu baax yàlla na nu ko yàlla tënkal ba du man dara si sunu jotaayu tey bii di julli si sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Seydina Limaamu Mahdi Muntazar
muy koo xamante ni mooy sunu weex-weexu bët mooy sunu meññeentalu xol ni yaakaar ka fii ak fa nu jëm ni gëm ko démb ne moom la yàlla yónni waaye ni dellu gëmaat ka ne moom la yàlla yónni waat damay wax ka ni Seydina Limaamu alayhi salaam man duma werante ak yonentam si ku yàlla bind ndax li tax dama gëm Seydina Limaamu si ak kump ñun ñëpp ni gëm ko si ak kump ndax dañu juddu rekk ni wax nañu maam Limaamu Laay Muhammad ma feeñoon démb sa mag moo feeñaat fii si der bu ñuul kon damay wax que ne ki weddi dafa weddi si ak kump waaye bu xamoon du weddi kon nu ngi julli si moom ndax yàlla moo digle ngir ni julli si Seydina Limaamu alayhi salaam di ñaan yàlla bu baax yàlla yokk ay leeram ak njabootam ga nekk barzax yépp te sama maam Seydina Isa ruuxulaahi nekk sa bopp ba waaye làmbaale si ñaari waajuram ya maam Alassane Thiaw mi nga xamante ni jàmbaar la si biir jàmbaar yi yàlla yi doon koo xamante ni mën naa wax ne bëri yaana lu ñuy toog di tudd histoire yi bëri te duñu tudd ki nga xamante ni moom la yàlla jaaral leer gi ci moom ndax xale yi nga xamante ni noo war a jëli relève bi ëllëg war na leen mën a dëkkal seeni nopp kan mooy doon maam Alassane Thiaw yàlla nag dafa bind ay bindam mu jël góor gu tedd googu jël leer gu tedd gu sell googu wekk ko si ndiggam daal di ko koy dénk comme na mu ko dénke woon démb Abdullahi damay wax ni boo demee si wàllu arab bu nu la bindalee Abdullahi moo di jaamab yàlla yàlla gisab jaamam wóolu jaam bi kóolute goo xamante ni kóolute gu wér mu dénk ko leeru Seydina Muhammad ba Abdullahi sàmm leer googu noonu Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di say juddu waaye alxasan moo di koo xamante ni dañu ko tànn ndax boo demee ci wàllum arab nga def devoir bu la bindalee xasan da ngay xam ne li nga def baax na waaye xasan jiddan mooy def nga lu gën a baax la nga def yàlla jël leeru Seydina Muhammad dénk ko Seydina maam al xasan mu nekk sunu maam bi meññ Seydina Limaamu moo tax kuy ab laayeen ku ne saa yi boo julee ba ñaanal Baay Laay war nga ñaanal ñaari waajuram ya ñaanal soxna Kumba Ndooy mi nga xamante ni démb sa mag Aminata mooy ku nu wóolu ba dénk ko leeru Seydina Muhammad mu sàmmal nu ko ba yàlla jëlaatee leer gi da ko dénk ki nga xamante ni moo di soxna Kumba Ndooy ndax dañu wax ne jigéen bu am ngërëm dañ lay wax waaw kumba kon Amina dañu ko wóolu dénk ko leer gi mu sàmmal nu ko yàlla jëlaat leer gi jokk maam Kumba Ndooy ni duppe ko kumba mooy koo xamante ni lanu ko dénk matal na ko yal na yàlla yokk seeni leer bàyyi nu fi sunu xalifa Seydina Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamul Mahdiw
yàlla suma borom ba yàggal ko fi lool mu yàgg fi ànd ak wér mu làmbaale mbooleem njabootu Seydina Limaamu Laay gi topp si ginnaam gi yëpp sunu baay Mouhamadul Amin sunu baay Maam Libaas sunu baay Mouhamadul Muxtaar waaye jël nu yëpp axlu bayti rasul ak seen ab ziyaar ak seen ab jox wàccuwaay teg ko si sunu loxo woy jur sunu mag sunu xarit sunu soppe waaye sunu kilifa ñun lu nu doon ay kilifa dañu am kilifa ndax dañu wax ne am kilifa moo gën doon kilifa muy sang bu tedd lool sang bu yiw lool bëgg maamam ba jeex waaye bëgg yàlla subhaanahu wa taala ba jeex muy sëriñ Abdoulahi mii toog Alassane noo ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla bu baax yàlla gën la bàyyi sunu kanam xamal ne njabootu ak lu laay gi yëpp seen xool sedd na si yow ndax koo xamante ni boo ko gisee rek yaa ngi koy gis muy ree nga xam ne sanga pire et dur moo nekk nii di profité si yow di nuyu njaboot gi si biir jotaay bi yëpp maa ngi fekkook sama jarbaat di bàyyi got mu baax mu tedd mii di sët si Seydina Maam Alassane mu ànd ak Seydina Laay ak maam Seydi ak maam Libaas Seydina Mandione mu sama bàyyi Mouhamadul Amin mu ngi nii ak njabootu bàyyi laay gi si biir jotaay bi yëpp bu ma leen nuyoo maa ngi daaneel nuyoo bi si mbokki Seydina Limaamu Laay muy ñi nga xamante ni tey noo meñña Seydina Limaamu di mbokki bàyyi laay yii toog muy borom ndombal tànk yi si kaw estalaat bi gis neen ñi jot a dem jaraaf yeeg magu Yoff ak ñëpp waaye su ma tuddee mbokki bàyyi laay yi yaakaar naa ne ñun ñëpp na ngi si biir Garadoune Pathé jërëjëfati yaakaar naa ne waxtu bi dem na ba pare li fi wàcc si tawxiid rek dafa doy sëkk mënatuma wax lu fi ëpp 5 minutes te Garadoune Pathé ngi naa man jugal te xam naa ne bu ma jugee damay xaabaabal ndax damay wax ne Libaas toogaay bi xam nga sëriñ bi dama waxoon ne at mi benn yoon rek laay waxtaan mooy bis bii at ba at la waaye at mu jot rek juróomi minute la ma lan may ma def si li ma siy def waxtaan si xam nga Ousmane maa ngi ñëw xam nga dafa di juróomi minute lan ma may waaye juróomi minute yi ma may maa ngi beral nuyoo sama doom ju tedd muy Seydina Maam Alassane Laay mii toog di yaakaar naa ni rakk Maam Libaas ak Seydina xam nga man ku nu tuddee paparaan rek yow Seydina xam nga si dara dangay xam nga góor gi dafay sama karaw yi ba kenn ku nu tuddee Seydina rek damay am fierté si yow yàlla barkeel waaye tamit bala maa jug maa ngi nuyu sama maam sëriñ bi sunu maam Souleymane waaw sunu maam ndax Souleymane mais nga mii toog maam la si ñun moo tax gis nga sëriñ bi saa yi bu ñëwee daal nekk sama maam kon maam Souleymane noo ngi lay nuyu muy jàmbaat ku yor pusa si kër Seydina Limaamu di ñëw da di am na loo xamante ni ñun bu nu dajee mën nañu kaa wax waaye bëggul waaye su ma ko waxee si jotaay bi dafay ngir pambay mi toog si jotaay bi mën a am ab dégg boobu ëllëgee bu déggee ni wax turu Souleymane Meng mu ne ah kooku dey war na noo mën a góorgóorlu si moom maag Seydina Laay mii musul nangu ni juum
bu nu waxee mu dëng sax bu nu ñibbee téléphone am lay jël day jubbante te ñun dañu dëgër bopp mag say naa moom ku nu mën a jubbante rek xam nga ne jàmbaar nga kon noo ngi lay nuyu di la ziar yaakaar naa ni wax naa ñaari minutes mu des sama 3 minutes yoo xamante ni sëriñ bi war naa mën a taxaw nii mu jaral leen am xëy amatunu ka toog ngir dund gi yomba goo xamante ni wala ngir lekk goo xamante ni yaa ngi jàpp ne mu ngi lay jariñ yaag sa njaboot waaye mu ngi lay lor yaag sa njaboot ndax Seydina Limaamu Laay dafa am sew bu mu wax si li nga xamante ni moo di wala tàkkuloo ilaa tayiban wala tasrabu ilaa tayiban ndax li ngay gën si mbir mu xaraam boobu mën nga saa lekk mën nga saa naan mën nga saa solu mën nga saa war ak lu mu mën a jëf waaye jàppal ne lu yàlla gërëmul lu ne rek Seydina Limaamu Laay gërëmu ko wala tàkkuloo ilaa tayiban may sama leena wala tasrabu ilaa tayiban bàyyi laay nee na bu leen lekk dara loo xamante ni yàlla naka araamal wala tàkkuloo ilaa tayiban waaye yow jullit bi ndax xam nga ne yow miy utiliser alal ju araam bi nga xamante ni dafa nekk si PMI wala loterie wala ay jeux yoo xamante ni boo ko jëlee nga jàpp ne di si am alal ju teey ndax xam nga ne Seydina Limaamu nee na bul lekk alal jooju. magal leen borom jàmmalaay wala taakulu ilaa tayiban waaye ndax ñun na ngi xam ne Baay Laay alayhi salaam nee na alal joo xamante ni moomoo ko fexeel ba bul ko lekk. wala tashrabu ilaa tayiban waaye samaam nee na bul naan loo xamante ni teeyul. wala tarkabu ilaa tayiban Baay Laay nee na bul war loo xamante ni teeyul. wala tashrabu ilaa tayiban wala tafalu ilaa tayiban wala talbasu ilaa tayiban wala tafalu ilaa tayiban wala tafalu ilaa tayiban déglu samaam Limaamu nee na bu ko sol bu ko naan bu ko war te bu ko jëf te yaakaar naa ne lii Seydina Limaamu andi nii laayeen bu si tënku bu ne bala ngaa génn àdduna amaana yàlla dimbali la ndax li tax ma andi wax ji ibbee ko samay kàddu dama gis sama moroomi jeunesse bi di ko utiliser te nee naa la sëriñ bi bëri na laayeen yooyu bett tey yow Alassane junni téeméeri laayeen boo leen jëloon nga xëy suba rek woote te xamuñu loola ni doye nga ab ba ñëpp seeni téléphone mën naa kaa gin si sama borom ne boo jëloon téléphone yooyu ne leen ibbil leen ma côté ma am lu ma xool boo bindee 1x rek ñoom ñëpp génn te damay wax ne su ma sañoon nii wax si ginnaaw xale yi bu ma sañoon yéen ñëpp ngeen déglu ndax bëgg naa lii mu doon leçon si ñun damay wax ne ki yor ñaari junni bu dagan ak ki yor million bu daganul mënunoo yam bàyyi ko bu yoree ñaari junni yu dagan mën na saa jënd lu mu lekk naan do faj si aajoom ba pare desal weccit ngir mu jëm suba bu ma yoree million bu daganul dama koy yor léegi lekk si léegi dugal ko fu amul njariñ léegi mu daal di jeex léegi jërëjëf yaakaar jërëjëf laay nga xam ne samaam Limaamu Laay kon lii mu wax mën naa wax ne moo nu war a mën a dimbali waaye nanu xam ne Baay Laay nee na kuy nekk lu araam misaal bi moo di nga jël bagaanu soo ut kaasu deret daal di koy sotti si bagaanam soo bi gis nga samaam nee na ni muy yàqee soo bi noonu lay yàqee biiru doomu aadama فإن أول ما يشتق من بني آدم يوم
القيامة déglu الخرام déglu bàyyi laay nee na li ñuy njëkk a xotti si biir doomu aadama ëllëg yawmal xiyaam mooy lu araam léeg-léeg nga gis kuy jël alalu jàmbur exemple waxtaan la c'est la réalité du lu ko daw man Pambay damay amul fit dem seeti Seyna Laay mi nekk si bureau yi rek toog ma ne que lenn rek laa bëgg nga falsifier ma alal ji nga xamante ni Souleymane moo ko moom mu falsifier ma jël alalu Souleymane jaayaat récupérer alal joo xamante ni leer na ma ne man lii may dundee sama njaboot lu araam la ma xëy suba rek daal di commencé noos jàpp ne maa ngi am yaram commencé jiital bii commencé sañse ñu naan waa ji léegi day lekk alalam fekk ne maa ngi lekk lu bon te yaakaar naa ni dafa am question yu may posé léeg-léeg dama daan dégg sëriñ bi di wax ne saxaaba Seydina Limaam bu daan génn àdduna jërëjëf waa Mbaaw Souleymane waa Mbaaw dama daan dégg sëriñ bi di wax ne bu ab laayeen daan génn àdduna da ngay toog ba mu yàgg naan Seydina Limaamu Laay a ngi nii alayhi salaatu wa salaam sama maam Seydee ngi nii daal di tudd mag ñi waaye loolu dama ko déggatul ma bëgg a poser question bi ba xam si ñun la wala sanga bi moo ñëwatul si ñun te bàyyi laay wax ne ab laayeen buy génn àdduna man Seydina Limaamu Laay maa koy assisté te assisté Seydina Limaamu war nañu sooy mën a góorgóorlu ba bàyyi laay buy ñëw mu fekk ma si jëf lu rafet te sa bàyyi dafa waxoon ne looy bañ dee fekk la sa na nga ko bàyyi waxu Seydina Maam Alassane la kon yaakaar naa ne sang bi wax naa 3 minutes yoo xamante ni plus 1 minute et 30 secondes mu dese ma 1 minute 30 secondes 5 minutes yi jeex waaye dafa am loo xamante ni dañu ko wax muy développement l'islam te bu nee développement l'islam ñun ñëpp xam ne ne sa maam Limaamu moo gën a développé si l'islam ndax àdduna tey lu nu mën a wax rek bàyyi laay waxoon na ko démb ndax Seydina Limaamu Laay il faut ni xam suñu bopp ne 1883 la bàyyi laay woote 1883 wax yi am tey jamono yële passé dañu toog di wax si lu jëm si cigarette ma ne ñii dañu retard xoolal ba bàyyi laay di wax cigarette mu ne laayeen bi ma gën a jaaxal samay saxaaba mooy laayeen bi téye cigarette biy tux misaal bi dama dem keroog jàmmalaay di am benn kilifa gu génn àdduna ni koy denc ni ne kuy jëfandikoo pon bu mu ko laal doomu deretam wàññeeku si ginnaaw ma jàngat si ne gàcce la si ab jullit sa way jur génn àdduna muy sa baay te mënoo dugg si biir bàmmeel wala nga téye si ak jaagam te cigarette encore une fois ñun jeunesse su Laayeen du cigarette bi waxuma la Marlboro rek mais si saa bi ñuy tux moo gën a doy waar que sa Marlboro bi te billahi lazi laa ilaaha illa huwa maa ngi gis ay xale yu jigéen yoo xamante ni tey seeni sinap ay Laayeen laa la wax dañuy dem resto te bu ñu demee resto si saa bi ngay loué xanaa xamoo ne moo gën a doy waar sax Marlboro bi ngay tux waaye tubaab bi dimbali nañu ba gën a bëgg a yàq jeunesse bi xoolal mu ne nan bàyyi si saa yi am na beneen bu tudd xaw ma pëf aba waaw sëriñ bi nee na luy pëf xam nga waxaguma sax gis nga waxaguma jigéen ñi sax noonu ma pëf wallaay sëriñ bi 10 000 lay jar ñaari junni déglu leen bu baax ma wax xam nga xoola ay seconde moom ma dese ma bàyyi di sikkar sëriñ bi dafa nekk loo xam ne jeunesse bi dañ koy utiliser dama si école yi nga xool billahi la si boo duggee si classe yi boo jëlee fukki jigéen 7 jigéen ñëpp am nañ pop seen biir téléphone seen biir sac
xoolal benn appareil la boo xam ne sëriñ bi dafa mel ni genre waaw loo xam ne comme genre bic merci comme fóotir yi mag yooyu rek mais gis nga bu ko yoree sax bu ne laa fóotir la boo moytuwul sax da nga koy gëm waaye ñoom dañu koy muucu mu yàq say poumon te gis nga gaañ damay faral di wax ne gàccale si ab laayeen ni fekk cigarette si génn si aw yaramam de ndax dañu wax ne kiy tuux boo deewee ah mooy cigarette électrique. cigarette électrique damaa jàngul nag électrique waaw boo génnee àdduna da lay dëpp fépp fu am turu si saw yaram nga gis benn liquide bu ñuul bu xasaw buy génn si yow demal si yeneen dëkk yi bu liquide bi bëree bu nu sonnee danaa nañu réew jëndi wëttéen salaamul xawlan li rabbil ngay jigéen génn àdduna nañu jënd wëttéen xoola sànq si say turu te lii moo ngi yàq jeunesse bi moo ngi yàq surtout jigéen ñi sëriñ bi xam nga maanaam si saa ñuulalu say tuñ yàqul say loxo mais moo ngi yàq sa poumon te xol bu yàqoo yàlla dootu fa nekk yàlla dafay jëx tàkk si biir xol boobu ndax xam nga ne sa bàyyi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu gënoon a bañ si àdduna mooy cigarette kon doomam bu taxawee di wax war naa insister si laayeen bii tux te kuréelu Seydina Limaamu léeg-léeg sëriñ bi ma ànd ak Seydina ak Souleymane yor otom nii wëndeelu si dëkk bi mais billaay la si dañuy dox ba mu yàgg seen foo xamante ni ab doomu laayeen ngay gis mu yor cigarette di tux si góor ak jigéen kon war na noo préparer suñu bopp bopp bu ñuy génn àdduna loolu bañ naa sonal waxew yow jëfew yow maa wéegëm ci taalibe gis nga développement l'islam samaam andil nañu solution bu bëree bëri ku dem si xutba Seydina Limaamu jàngale bàyyi laay rek dafa doy sëg ngir ne tabax àdduna te àdduna ku xool ne tey nu ngi si mu jëntalu jamono appelu daaw fii yoonu toogoon 3e jour bi yàggul de gis nga bisi ni mu gaawee xoolal bi nu gàmm gi bi ne appel bi jàpp nañ ko la 30 31 gars yi ne 3 mois moo si des lay ana appel bi jàll na romb na kon gis nga àdduna moo ngi daw léegi ginnaaw ba àdduna moo ngi daw lenn rek moo nu war mooy ni fexe defaraat njaboot gi nanu dem jël njaboot gi jàngal leen xutbab Seydina Limaamu encore une fois beneen bi ma njëkkee ko sama bopp man bu ma toogatee ab laayeen du am complexe il faut ni xam ne ab laayeen du am complexe man bi ma jàngi jee ñëw dañu jàngaloon sangum janaaba boobu bu baax la amul benn bu ne bon waaye ab laayeen si sanga bii dama toog dégg ko sa biir kër gu ndaw ni toog ma am ay xale yu ma dajale woon ni jël si wirda si moom mu nettali nu si làmmiñu boppam ak sunuy nopp mu ne dana toog si kër gi sama bàyyi Seydina Maam Alassane ne kan moom man sangum Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam gàcce la si ab laayeen bu xamul ni bàyyi laay indee sangu janaaba parce que bëri na ay façon te moo ngi réeral nit ñi am jaam yàlla bu wax Maam Alassane corrigé que nekk sama bàyyi Seydina Isaa moo nu ko jàngal waaye ñun moo nu ko jàngal te yaakaar naa ne bu leen am kersay dem seeti sëriñ Baye Got wala sëriñ Abo nekk ah Alassane man de dama bëgg xam sangu janaaba bi sama am Limaamu Laay indi bëri na laayeen yoo xam ne boo leen waxoon booy jàpp boo ñëwee ba sab tànk fan ngay commencé dinaa laan baaraam bu ndaw bi billaay baaraam bi ndaw bi la lay wax tànk droite bi te ab laayeen dafa am nu muy jàppe ab laayeen ñëpp d'accord ne du jàpp di wax ab laayeen ñëpp xam ne booy jàpp da ngay tari faatixa bu jeex jërëjëf laay faatixa bu jeex nga jàngaat ba sa topp ba keroog ngay pare te ñun ak tahaara waxoon naa ko fi il faut que ñu delluwaat xamal xale yii di ñëw nan la ñuy laabee Alassane moo nu jàngaloon ne ab laayeen du dugg si duus da ngay gis toog si kër nit ñëw ne dama bëgg a tuur ndox pour yeesalam jàpp day dugg si duus bi rek daal di tuur ndox mooy de 1 minute mu génn ñëw toog jàpp kooku am jàppam wérul de boo jaamoo yàlla nangu ko
parce que sam bàyyi bu tedd ba jàngal nanu nan ngay laabe te lii bëri yaa na ay xale yoo xamante ni si kuréelu Baay Laay bi dañu dugal seen bopp benn dynamique maanaam benn affaire boo xam ne mooy daal diine ji daal Pambay kese la xale yi xamuñu leen lu dul Pambay rek la ñu xam te war na noo mën a jëlaat njaboot gi jàngal leen jàngale mbi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam indi si biir këram mooy que ñun njaboot gi nañu dem gëstuwaat dem jàng jël suñuy doom aussi di dóor ngir dem jàngi alxuraan parce que alxuraan bu ko xale bi manulee kooku jaamu yàlla am day des ndax yàlla moo ne avant nga may jaamu nag ma xam waaye léegi pour nan la ni xamee yàlla bu ñu jëlee suñuy doom dugaleen si école nasaraan baax na lool si ak gune waaye man jànguma ko waaye yàlla may dimbali des fois ma làkk français yoo xam ne Souleymane daf koy jaaxal parce que danaan man jàngoo ba pare nga làkk français yu xóote nii foo ko jàngee sëy naa des fois mu indi loo xamante nii mooy loolu waaye li ñu dimbali mooy alxuraan ji jiitu suñu dënn sa baay bu tedd bi def ko suñu kon lay maxtaar nañu jëlaat njaboot gi di leen xiirtal si yàlla di leen jàngal alxuraan jàngal leen jàngaleem Seydina Limaamu li koy pratiquer parce que laayeen yaa ngi sànku laayeen ñu ndaw yi xamuñu Seydina Limaamu da ngay tudd Seydina Limaamu ni ne tekk di la ko nga ne Pambay Thiaw ñëpp fi tas bu ñu demee bay màggal Pambay te bàyyi Seydina Limaamu te Seydina Limaamu moo gën ko yàlla bi kon nanu jël samay wax nag man maa ko sañ a wax nanu jëlaat njaboot gi tegal leen si yoonu siraatal mustaqim jàngal leen xutbab Seydina Limaamu ngir bu nu màggee ni mën a xam ne am na lu fi sanga bi andi baneen bi mooy nii bëri contrôler njaboot gi kersa moo ngi dañ xam nga lu tax ma ne kersa moo ngi dañ c'est la réalité neexut a wax boo duggee si kër got fekk ngeen baal ma si wax ji ngeen fekk jigéen bu te ñoo ab sër benn nit kese kër gi kenn nekk fi ku dul moom boo duggee yem si moom serviette bi wadda wala serviette da ngay am kersi si kanamam parce que bëggoo ko woon noonu waaw léegi lu tax Souleymane jigéen bi dem géej fekk téeméeri nit toog si géej gi mu ñëw simi biireem sumi tubéyam deset 2 pièces ne day sangu ci ana kersa te pourtant kooku def loolu tey boo ko fekkoon si këram mu def ka amaana sa àdduna sax da ngay découragé te gis nga ñàkk kersa gi am bu kenn way Mamadou Sakhir wayoon naka gis nga dafa bokk si liy tukkal àdduna samaam waxoon na ne démb ne yaa jooja ak maa jooja loolu ñëpp jàng nañ ni wax ne ñaari nit la ñoo xamante ni bu ñu ñëwee dañuy fekk suuf ak mbaax ni def ko ak mbon dañu waxoon yonent bi dafa waxoon ne ñaar ñooñu bu ñu ñëwee si aaxiru zamaan la ñuy ñëw bu ñu ñëwee si aaxiru zamaan dañuy nekk ñaar ñuy sëy si mbedd yi xam nga ne ñaar ñuy sëy si mbedd mii mënoo ko fay gis yaa jooja ak maa jooja buñ koy jàng moo di téléphone yi amul lu mu yàqul nanu xool rek amul lu mu yàqul si àdduna tey su ma bëggee yàq sëriñ bi sama biir nekk laay toog yor sama connexion daal di koy créer ay wax yu ma neex daal di koy lancer gars yi daal di koy partager te li